bu jëfee tamit jëfi boppam dana yàlla maam Cheikh Bay léppam daa yàlla Baay Jili daa yàlla Baay Ibra daa yàlla Baay Sam daa yàlla Baay Abdou Salam daa yàlla sëñ Moussa Xiro daa yàlla maam Cheikh Bay léppam daa yàlla kon li bëgg a wax foofu mooy maam sëriñ bi bu maam na fexe ba yàlla ji nga xamante ni si taalibi bi da ko fi wut si bu dikkee maam na fa fekk yàlla ja na fa gàññi loolu moo daloon yéen saa salaam bi muy wooteem bi daa fexe ba woote bépp yàlla ba keneen kuy woote lu nuru lu yàlla ñu ne la waxoo dëgg ndax sa yàlla googu am na lu fa manqué waaye kii moom daa yàlla 100% Musaylimatul Kazzab woote woon na fi ne yonante la am na ñu bëree bëri ñoo xamante si woote woon na ay yonante la waaye nag ñoom saxaaba yi xam ngeen xam ne ñoom fii ñu nekk daa yàllaa te lenn mënu ko tëbati moo tax ñu xam ne moom awatu bi feneen fu ñu wuti leneen bay wuti waat beneen yonant wala beneen wuti waat beneen diine parce que xam na ne fii daa yàllaa ndax wa daa'ina ilallaahi la wax waxut wa daa'ina ilal maal waxut wa daa'ina ilal duyuur waxut wa daa'ina ilal sayaaraat waxut wa daa'iyan waaye wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi bi iznihi tamit dafa am solo maam sëriñ tamit buy woo taalibeem na si am ndigal parce que léegi da ngay gis ñu bëree bëri dañoo jàpp ne sëriñ ak nguur la ba tax ñu commencé woote ak cëriñ di propagande ngir ami taalibe te bëtewuñ ko parce que amuñu izn wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi izn bi da si am solo lool am ndigal am ay taalibe dafa am solo lool si yoonu tasawuf na nga am ndigal parce que boo amul ndigal benn yow da nga sànku te da nga sànki kon sëriñ tamit maam daa war a am ndigal lu mata maam Cheikh May ndigal la amoon ba ne yóbbantab yàlla boo bañee tamit ñu def ko sa ndab yóbbantab yàlla la yoroon kon ku am yóbbantab yàlla rek am nga ndigal kon waxoon naa ne sëriñ ni mu war a doxee ay taalibeem nag maam ku si nekk na muy doxee ak yow mën naa wuute ak na muy doxee ak sa morom maam mën naa wuute ak na muy doxee ak sa morom yéen salaam léeg-léeg nit daana dikk si moom mu ne ko dil naa fi la guddi léeg-léeg nit dikk si moom mu ne ko dil koor dil bëri looy koor léeg-léeg nit dikk si moom mu ne ko dil sarxe léeg-léeg nit dikk si moom mu ne ko dil jokk ak mbokk parce que ku nekk la war a defar mën naa wuuteeg la war a defar sa morom parce que nit ñi ni yàlla bindee seeni soxor ni yàlla bindee seeni xol ni yàlla tracé seenu defaru maanaam day wuute am na koo xamante ni si maanaam mën nay dëkke koor bëccëg gi waaye nag moom xolam du yëngatu dëgg waaye bu commencé naa fi la guddi rek mu gis xolam rasu waaw xolam commencé yëngatu am na koo xam ne dana naa fi la waaye tamit maam xolam du yëngatoogul waaye buy jàng alxuraan bu bëri rek xolam commencé rasu commencé yëngatu am na koo xamante ni dana jàng alxuraan naam xolam du yëngatoogul waaye bu sa boolee tamit bu tegee kaamil bi yor kurusam def nangami laa ilaha illallah nangami salatu ala nabi xolam commencé yëngatu sëriñ bi nag yooyu yëpp da koy xàmmee sëriñ bi day xam kii jaamu yàlla yëpp la war a def waaye gi mu war a gën a farlu mooy jaamu yàlla sàngam loolu daa am solo si sëriñ xam ne maanaam taalibeem pour mu defar ko fii la war a jaar ak moom comme médecin bi rek médecin bi léegi da nga dikk di jàmbat bopp bi fekk yow da nga am góom bu infecté bu la fajee bopp bu métti te fajul góom bi maanaam mën na laa lor léeg-léeg tamit nga am góom fekk góom bi nekk góom bu naturel ndek jabet moo lay yor wala nangam faaw dana analyser ba xam lan mooy cause góom bi mu doog a jublu si garab gi nga xamante ni si maanaam moom la war a utiliser pour mën laa faj sëriñ tamit bagage yooyu yëpp da ko war a yor maanaam bagage yi defar nit mën na ko tudde noonu maanaam bagage yi defar ab taalibe maanaam sëriñ da sa war a gànnaayoo lu bëree bëri ba ko ne ko pëng mu ne la bisimilah boo ne ko looy bu ne laa looy wut nga ne ko yàlla laay wut bu ne laa jàkk xam yow sa yàqu-yàqu fan la nekk yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnati yaral xafaaya mooy yu nëbb yi si xolu doomu aadama kii bu bat kii da ko war a détecté ba gis ko bi aynil qalbi zahiratan bi aynil qalbi si bëti xolam day jàkkaarloog moom kama yushahidu ma taxtal akinnati parce que nitu yàlla war naa mën a àgg si dimension boobu ba bu dee jàkkee talibeem xam maanaam kii ban natiiru xol la yor ban façon xol
nga sama taalib bii yor bu ko gisee pare sama xolu taalib bii ban façon jàngoro moo si ëpp wala bëri na ay jàngoro waaye ban jàngoro moo si gën a not ban façon jàngoro moo gën a not si xolam bu fekkente si façon jàngoro bi laa ilaha illallah moo ko war a fekk ndax alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub mu xam ne kan kii sama xolu taalibi bii kat naa ko dénk muy def nangami laa ilaha illallah suba nangami laa ilaha illallah ngoon bu ko jàppoo ak defaroon dana ñëw danaa xam nag taalibi nan la mën a jariñoo dama wax sëriñ man nan laa war a mel ba pare boo pare naa wax taalibi boo pare danaa wax taalibi tamit man nan la mën a jariñoo bu la xoolee nag ba pare ba xam ne yow maanaam yow nii lii moo la war a jariñ boo ko defee nag mu dox loolu sa yoon woowu bu dee njàngum alxuraan nga koy bëri mu wax la ko bu dee sikkar laa ilaaha illallaah mu wax la ko bu dee tamit sax maanaam yow yooyu yëpp da nga ko def waaye da nga rëy mu yalwaa na ji loola ngir rëy bu mu rëy moomu nga sol mu fexe ko summi parce que mbubum rëy sikkar mënu koo summi mbubum rëy njàngum alxuraan mënu ko summi nit dana sikkar pare rëy nit dana jàng alxuraan pare rëy waaye nag rëy moom li ko mën a dindi mooy dem yalwaani bëgg lekk li ko mën a dindi mooy koor bëgg na la li ko mën a dindi mooy naafila guddi waaye sëriñ bi foofu la jaar taalibe bi moo tax maam Cheikh Mbaye ñu ko doon tarbiyee ñu doon tarbiyee am na ñoo xam moom yalwaan rek la doon def loo Cheikh mu ngi jële yalwaan loolu noo sëñ Modou Fall kooku yalwaan loolu na ko am na ñoo xam moom seen tarbiya daa nekk si dem jàngale ji alxuraanul karim comme sëñ ba saxiir loo am ñoo xam seen tarbiya daa nekk si dem liggéey di indi comme Mame Mor Mbaye ak ñi des am na ñoo xam seen tarbiya tamit si ay axlaax ay jukko yu ñu leen di roof si lay jaare kon sëriñ maam faaw yooyu da koy xàmmee si taalibe bi ba bu dikkee rek mu xam ne kii kat jàngoro sàngam la am maanaam médicament sàngam moo koy faj ba pare mu jox ko taalibe bi médicament nag buñ la ko joxee boo ko jëlee nga teg ko sa kaw fis te doo ko naan waaw médicament ab sirop wala ab kii mu tudd si paracétamol wala xeetu garab bu mu manti doon wala duuti pala wala bu mu manti doon boo demee si médecin bi ba mu xam ne nag lii moo lay faj yow tamit nag na nga fexe ba médicament boobu nga nangu koo jëfandikoo buñ la ko bindalee nga dem pharmacie jënd ko ba pare dikk di ko geganoo rek doo ko faj doo ko naan du la tax a wér mu ne xool nga koy xool du la tax a wér kon sëriñ na fexe ba garab gi muy joxe na efficace waaye tamit ki mu koy jox maam na ko nangoo jëfandikoo loolu benn dimension la kon sëriñ ñi ñëw si moom dañuy wute ay jàngoro ñi ñëw si moom tamit dañuy wute ay bëgg-bëgg waaye nag dafa am sëriñ jox dana efficace benn efficace boo xamante si àgg nañ si martabam même buñ la gisut mën na laa defar même buñ la gisee benn yoon boobu say mbir mën na saa dox a jàkk góor gi Modou Mbaye Ba taalibam maam Cheikh Mbaye la woon ba ab saam nekk li rek keroog ba mu jébbuloo si maam Cheikh Mbaye def na ko bu la neexee bu ma gisatee ba yow ma xeex xoolal maam si première rencontre am ak Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye maam Cheikh Mbaye def si moom loo xamante si nee na ko man nga maa bañ a gisati ba yow ma xeex loolu efficacité la il est très efficace loolu day faral sëriñ si foofu la manante maam sëriñ si foofu la manante nag maam foofu la manante si efficacité yenn sens li tax mu man yonent yëpp da leen a efficace da leen a gën a efficace moom yenn sallallahu alayhi wasallam da leen a gën a efficace ba tax mu defar ku mel ne Abubakar Siddiq te boo doon wër yeneen doon yëpp amuñu Abubakar da leen a gën a efficace ba tax mu defar am Seydina Omar dem Seydina Ali dem Seydina Ousmane ba boo doon wëraat si yeneen addiyaan yi yeneen diine yi yeneen yonent yi doon da ay jàmbaar lan woon waaye seen efficacité ak toon ci tëgg ku mer ne Seydina Abubakar Siddiq wala Omar wala Ousmane wala Ali parce que da leen a gën a efficace maam Cheikh Mbaye tamit loolu moo ko daal maanaam dafa efficacité boo xamante si ñun tëgg ba pare maanaam du échantillon la ñuy doon du doon dajati ku mel na ñoom moom efficacité moom da leen a gën a efficace ba bu tëggee ba pare moom ku mu tëgg ba pare du doo gisati ku mel ne moom ma ngaa gis ne ku ko nuru lu wala ku ko xaw a jege
mais bu tëggee sëñ ma saxiir loolu rek boo paree nga xam ne kii moom di tëggaat ku mel na moom bu tëggee bàyyi ji li ba pare doo gis ku melati ne moom bu tëggee am bàyyi dëgg tëgg bàyyi Abdou Salam man doo gisati ku mel na ñoom parce que loolu efficacité la laaj efficacité dafa efficace échantillon lay joxe moom Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye kooku foofu la mbir yi nekk maam bàjj sëfi danaan wax naan maam Cheikh Mbaye daanaan maa def lu mel nii ku mën na def maa def lu mel nii ku mën na def défi la défi xam nga li ñu tudd défi am dafa lancé défi ne maa def lu mel nii ku mën na def ku mën a am Baye Sam jëlal defal ku mën a am sa jaxir loo defal ku mën a am Baye Jili defal ku mën a am Baye Ibrahima am Maam Mor ak Baye Abdou Salam ak maam defal maam loolu défi la te défi boobu ba léegi kenn du ko remplir défi boobu ba mu ko lancé ba léegi maam nit mën naa def lu ko jege wala lu ko nuru waaye doo gis lu mel na moom kon foofu li fi bëgg wax mooy maam sëriñ daa war a efficace boo xamante ne si bu jëfee rek ñu xam ne jàmbaar dëgg boo fa jaar dana jàmbaar maam dëgg boo fa jaar jàmbaar nag dañ koy misaal si jaar fu mu jaar ba jàll ñu xam ne moo fa jaar waxtes gaa ngi nii mandarga maa ngi nii kon sëriñ tamit war naa àgg si dimension boobu waaye sëriñ tamit waxoon naa ne war naa mën a nag juboo ak boroomam juboo boo xamante ne si soxla yi jaam ñi dem si moom ka ko say jàppale bu fexee jubóog moom parce que tamit nag boo xóotule ba xóotalaat ko nag maam mbir yi si yàlla lay dellu yàlla moom xam mbir yi si moom lay dellu nag yow mi nga xamante ni si mbir yi day jaariwaat si yow na nga fexee mane ak juboo ak sa diggante rattax ak ki nga xamante ni mooy ndeyi mbir gi booy jàlla jalaaluhu ba mën laa jox si mbir yi nga mën di séddliwaat ndax mbir yëpp fadlu la ngëneel la waaye nag dañ ne wa annal fadla bi yadillaahi yuti man yasha wallaahu zul fadlil azim zalik fadlullahi yuti man yasha fadlullahi la dañ ne mbir yi ngëneelal yàlla la ngëneelal yàlla googu nag yow mi nga xamante ni si da nga see war a capter di ko joxaat jaam yi na nga fexe ba jubóog ki la ko jox mooy jubóog yàlla fa kay falaa jubóog yàlla fa kay falaa fa kay falaa wa bihi fa kay falaa wa bihi rahmaanu najaani taxawal foofu fa kay falaa wa bihi rahmaanu najaani xam nga fa kay falaa wa bihi rahmaanu najaani dimension la maam nit ki tey boo ne woon diw sàngam de fekk naa ba muy wax nangam ma dégg ko loolu benn dimension la diw sàngam tamit ñëw na ba sama kër wax ma nangam loolu dimension la diw sàngam tamit ñëw na fekk ma man ak diw sàngam mu wax ma nangam loolu dimension la waaye damaa di gis nga maam dimension yi day remonté maam di jóge si mbooloo mi di seppi ba déy moom lu sérieux la moom maam lam lay déy kooku moom lu sérieux la kooku li mu lay déy da lay xamal ne yow mii lii moom sax jagleel bopp la wala boolu ba si keneen li ma dikk wax ko si penc mi waa penc mi si lan bokk li ma dikk wax ko si baas bi waa baas bi si lan bokk li ma dikk wax ko si basang bi waa basang bi si lan bokk li ma dikk fekk yaag say xarit ngeen waxtaan ma wax ko yaag say xarit si ngeen bokk waaye léegi li ma dikk déey ko nag moom dafa spécial c'est spécial ah confidence dafa confidence loolu moo dal maam Cheikh Mbaye si boromam moo dal maam Cheikh Mbaye si boromam moo tax mbiram du mbirum pénc xay falaaw bi déey moom bu amee rek mbir mu dut mbirum pénc li mu ñàkk a nekk mbirum pénc nag moo tax ma ne kurus naa ko ba xam te yow ma xew parce que mbiram du mbirum pénc comme dañ koo déey ki la déey moom maanaam sa mbir waxul nga tasaare ko moo tax li mu jot a tasaare ko su néew daa doy sëkk moo tax ma ne rus naa ko ma xam te yow ma xew parce que lan ko déey bu yemal xaamee ne la ko bàcc si pénc bi foofu moom yow ma tubala sarair loolu alxuraan yow ma tubala sarair alxuraan nee na yow ma bis boobu noonu tublaa dana wën ni asarair li nëbbu woon comme dañ ko déeyoon nag te liñ ko déey nëbbu bu yemal xaamee la ko bàcc si pénc bi moo tax ma ne rus naa ko ma xam te yow ma xew parce que bis boobu mooy yow ma tubala sarair kon kooku mooy sëriñ mooy Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye misaal la bu kawe si wàllu sëriñ
parce que li tax ma ne sëriñ ay catégorie lañ da ngay dégg ñu naan kii xutba la da ngay dégg ñu ne kii ab daal la da ngay dégg kii ñu ne si na jabaa uy la bokk da ngay dégg kii ñu naan xawsa la waaye maam Cheikh Baye nag moom daf ne wa min bahri zatillahi nahliya dimension la parce que moom maanaam dimension bi mu taxawee dafa plafonné maanaam dafa plafonné si wàllu wilaya maanaam si dafa plafonné si wàllu wilaya plafonné gi mu plafonné si wàllu wilaya moo tax ma ne bidayatuna lil awliya nihayatuna lil anbiya bidaya parce que dafa plafonné du xutbu du xawsu du abdal du leneen fard la xad kaana min kummalil afraadi xaatibatan waxtal bidayati fasal jumlatal kumala la sa fasal jumla taxawal foofu dafa ne faqat kaana moom moom sax nekk na min kummalil afraadi la wax kummalil afraadi gën a mat parce que kon da ngay dégg ne afraadi tamit ay catégorie lañ waaye moom dafa ne maam Cheikh Baye daa bokk si kummalul afraadi gën a mat sa la bokk parce que Seydina Xadar si fard la Seydina Abubakar Siddiq fard la Oysul Qarani Oysul Amir fard la am na yeneen fard yoo xam ne woote na martabam fardaaniya waaye li la teg ne maanaam fard man ngaa nekk fard ba pare sa moroomum fard rawaan la mooy min kummalil afraadi si kummalul afraadi la bokk xaatibatan léegi nag li si gën a kéemaane waat nag mu ne waxtal bidaayati foofu tamit beneen mbir la maanaam sa départ mooy fi gars yi waroon a arrivé yow foofu nga départ loolu mooy waxtal bidaayati mooy yow fi gars yi war a teersee maanaam fi gars yi war a daw ba ak ba war a freiné amatul fu ñu jëm bu freiné bëkk miir bi yow foofu nga départ waxtal bidaayati fasal jumlatal kumala in kaana haza saxihan fi bidayatihi fama zannukum bihi yaa uqala nee na maam Cheikh dafa tàmbali si ak fardaane yàlla tàmbalee léegi nag mu ne leen yéen ñi nga xam ne yéenay boroom xel in kaana haza saxihan bu fekkee te lii lu wér la fi bidayatihi ba mu tàmbalee daa tàmbalee si ak fardaane ya bu fekkente si lii wér na fama zannukum bihi yaa uqala yéen borom xel yi kon kii moom bu départ ba arrivé nañ yéen borom xel yi fan la war a arrivé moo tax daal wax sama martaba men dongo féete kaw ñu ne ko man mën a suñu borom tabaraka wa taala parce que fi mu départ la fi gars yi war a arrivé mu départ di yéegaat di dem moo tax su mu ne sama martaba men dongo féete kaw ñu ne ko man mu ne yàlla sama borom dellu waxaat ne si géeju jëmmi yàlla lay naane kooku dimension la géeju jëmmi yàlla lay naane kooku lu kéemaane ngoog wallahi la asim lu kéemaane ngoog lu kéemaane ngoog waxuñu la demal naan sa dex gee waxuñu la demal naan sa teen bee waxuñu la demal naan sa yan gee waxuñu la demal naan sa diig bee waaye ñu ne si géeju jëmmi yàlla yi ma di wax nag ay jaxat teen ak géej ak yooyu ay xeeti sëriñ la yoo war a jaar pour man faa naan loolu misaal la daal maam misaal yi mooy ay am na sëriñ coo xam comme ñoo dégg a yam leen mën a wëgg bëriwut am na ñoo xam ne ñoo teen a yam ñun mën a wëgg bëriwut am na ñoo xam ne dex lan waaye tane nan waaye am ñoo xam géej lan wa min bahri zatillahi nahliya wal al zatillahi nag la wax zatillahi jëmmi yàlla zat la nga wax parce que ismu zat moo gën a foor yeneen asmaa yi ismu zat wa min bahri zatillahi nahliya wal al mooy sama naan bu jëkk ak sama naan su ma dugg lépp ci moom si foofu laa naane kooku dimension la moo ko tërbiyal boppam loolu léegi kooku keneen la waa xam nga li tax du mën a xew di mën a wax xam li xew moo di ne maanaam gis nga përëm da nga ko gis përëm moo gën a neex a gis maanaam jaaro përëm moo gën a neex a gis jaaro xaalis moo gën a neex a gis jaaro or ci mbedd waaye jaaro or tamit
maanaam moo gën a neex a gis jaaro jama si mbedd dimension bi la bu kenn yedd waa Sénégal si ñàkk xam gën ñàkk xam am Cheikh Baye dimension bi la fi mu nekk la dan lu yàlla nëbb loo ko wër am na ko da ko waykat waxoon dama ko teelu tut asam ak gis la day jafe la maanaam lu yàlla nëbb la birum yàlla la moo tax ku yàlla dimbale ba nga détecté ko am nga sens billahi dëgg la wallahi lu koy gën di nëbb sa martaba di gën a yëg mu doog wallahi mu doog leneen la keneen la leneen la moom keneen la leneen la moom si amu tool la kon dañ koy xam waaw te lu koy gën a nëbb sa martaba di gën a yëg di gën a yëg mu doog wallahi maam Cheikh leneen la mooy tax ku mu ubbil fenêtre am rek ba nga na dajji si moom ba sa xol nangu ko maam am nga ndimbal wala yaa ku yàlla dimbali ba nga nangul Cheikh Ahmad al Kabir waaye am nga ndimbal lu réy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu sul fadlil azim kon sëriñ da dimension la sëriñ dafa war a am dimension bu mu nekk dimension bi ngay nekk nag moo lay dimbale ba say taalibe du am si yow mbetteel am sëriñ dimension bi muy nekkee te mate ko mooy tax ay taalibeem doon am si moom mbetteel moo tax mu ne lu ma yàgg bat sax ku ma woo si lu ko jar danaa la wuyu parce que taalibeem du am si moom mbetteel moo tax mu ne tamit am naa téeméeri bët benn bi laa leen di xoole boo dee bat sax téeméeri yëpp laa leen di xoole taalibe du am si moom mbetteel du si adduna du si bàmmeel du si jafe-jafe du am si moom mbetteel parce que dimension bi la parce que dimension bi amul rek desu soo day am maam boo wootee yenn yi te àggoo si dimension boobu noonu bu nu wuysee ba mbir taxaw nga war koo régler te mënoo koo régler dañuy xam ne sunu waa ji kët da doon naaw di nuru yemb waaye du yemb bu mu defar lem kon dimension bi da see am solo si sëriñ bi maam sëriñ bi lay bi nga wéer say mbir maam dimension bi da see am solo kon sëriñ tamit loolu da see am solo bu ko defee nag maam bu sëriñ bi matee li mu doon waaye taalibe bi nag moom nan la war a doxe maam taalibe bi nan la war a doxe bopp saxaar gi maam bopp otoraay bopp bi maam dara man ki wusi maam baar bi baax na lawyi bi baax na moteur bi baax na lépp baax na wagon yi nga xamante ni si tamit danoo war a nekk si gannaawam ba muy dem yóbbaale leen wagon yi bu nekk wagon yi ñab-ñabal maam wagon yi bu nekk wagon yi ñab-ñabal ba bu saxaar gi déqee ñaari jéego ñetti jéego ñu des gën a fàq ñàkk a mat wagon moo koy waral wala sax da nga jàpp waaye bu tourné nga déraillé dana dum turati dana faral di am mooy am sëriñ bu mat sëriñ ba pare am taalibe bu matut taalibe man loolu mooy sëriñ bu mat sëriñ ba pare nag am taalibe bu matut taalibe bu déqee rek ñaare koy chiffre wagon bi da nga xam wagon yi normal ak yu normal yi dañu xëriñ yi dañu bëri bruit lool yi dañu jékki-jékki teqeex am na ñoo xam ne dañuy collé si wagon ba gaar bu mu teer wagon yi ne ko maa ngi nii kooku matu taalibe maanaam wagon wi mat wagon ba fu otoraay gi teer mu ne ko maa ngi nii andaale client yi kooku mooy taalibe bu mat taalibe waaye taalibe boo xamante ni sëriñ bi dana teg si yoon bu nemmee ko waatee yoon bi du la fekk dana la jëfloo nangam si sikar bu fa dikkaatee du la fekk dana la jëfloo dana la woo si nangam waaye bu gestoo dana am ñu gis am ñu gisut kooku ñàkk a mat lay doon ñàkk a mat foofu lay doon taalibe bu matut taalibe taalibe bu matut taalibe yàlla nañu yàlla dimbali si taalibe bu matut taalibe yàlla nañu yàlla nangul suñu taalibe ban mat dëgg-dëggi taalibe foofu la njariñ li nekk parce que bu ko waaji matee te mati woo ko tamit xanaa mu dimbale la léeg-léeg nag ñu sarxe ñoom léeg-léeg ñu sarxe léeg-léeg ñu jaay léeg-léeg ñu maye léeg-léeg ñu sarxe moo tax ñoom martaba ñi leen di topp martaba yi foofu lay wuutee am ñoo xam dañoo jënd sëñ bi Fall daa jënd moo tax bu am li mu am sëñ bi sax loolu daa jënd ñeneen dañoo jënd moo tax ñu am li ñu am ñoo xam ne dana leen may waaye am ñoo xam ne dañ leen sarax rek dimbale leen waaye wax dëgg yàlla pas-pas bi matiwu ko bëgg gi matiwu ko gëm gi matiwu waaye maam Cheikh Baye comme daa bokk daa laabiir bay jariñ keneen koo xamante maanaam bokkoo sax si moom
moo tax mu rëdd këram ne ku tàbbi texe boo dee taalibam ñabal bu dikkee texe boo ko matiwut boo dikkee texe boo ko matee dëgg maam da lay yéeg tarxiya yéeg day tarxiya ak olof yi da ne ma bu fekkoon te kii sonn ak ki du sonn ñoo yam cër kon coono jërëtu ko fekkoon kii sonn ak ki du sonn buñ demee bay fay ñoom ñaar ñoo yem li leen di fayee coono jërëtu ko moo tax ñu ne taalib bi am na martaba sangam taalib bi amul martaba sangam àjjana ji nag ak ram mi nag moom ñëpp mën na leen a yóbbaale waaye nag bokk si ku mu la awlaal si kii parce que sëñ saa wax na ko nee na am na taalib wàllu yoo xamante ni si taalib bi bii doog a jébbul si ñoom maqamal xubbul xaws lay am waaye taxul gaañaa bëri kon sëriñ bi bu nekkee fi mu nekk tamit taalib yi tamit nag bu dawee song ko tamit ku nekk nag da nga sa sëmboo noonu ngay tooyee ku nekk da nga sa sëmboo maam noonu ngay tooyee moo tax bu ñu séddalee catégorie wa taalib yi kii woon moo tax ñu naan diw sangam seexal nañ ko diw sangam ko baax la da waaye nangam diw sangam am na martaba sangam waaye diw sangam moom nangam di wàcc rek di wàcc ba asfala saafaliin kon loolu da si am solo mooy mat taalibe sëriñ bu matee sëriñ na taalibe bi mat taalibe bi nag dafa am ay éléments yuy nekk si moom ba tax mu mat taalibe bëgg gis nga nit loo ko wuyoo te sa bëgg des maanaam njariñ la du demee noonu maanaam taalibe daa war a bëgg sëriñam ndax bëgg daa am solo si lislaam yonent saa neen sax àjjana sax ku nekk nga bëgg yéene bokk àjjana jugal nekk almaru ma'a man ahabba la yonent saa la wax bëgg tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati bëgg dafa am solo bëgg taalibe fi sëriñam gën a mën a sukkandiku ba man koo yóbbu fenn fi lay fondement bi mooy bëgg gi xubbi lahu fataxali jumlal funun min gayri ma taallumin min fil funun olof la ne ku jàggu doo tare olof loolu maam Cheikh wedd na ko maam Cheikh wedd na ko sëñ Modou Fall olof la ne ku jàggu doo tare maam Cheikh Mbaye weddi na loolu si maam Cheikh Mbaye weddi na loolu si sëñ Modou Fall parce que moom jàngut ba pare tari na min gayri ma taallumin xubbi lahu fataxali jublal funun wax de jublal funun mooy mbooleem xeeti fànn yi bu dee tafsira sa la bokk bu dee ilmul hadis mustalax sa la bokk bu dee ilmul fiqhu sa la bokk bu dee naxwu si la bokk ba mu taalif ay xasida te dalut baasin mim loo ko may mooy bëgg gi as-sidqu fi mahabbati cheikh maam loolu day dimbali nit bëgg nitu yàlla maam loolu day dimbali nit am bëgg si ndex li tax mu àgg fi yenn saasam fi fa kenn àggul mooy da ko bëggoon nga xam bëgg na ko bëgg goo xam ne même bu yonente bu du doon yonente da koo bëgg maanaam da ko bëgg naturellement mënu si dara dafa bëggoon yoon saa salaam mënu si dara saxaaba yi dañoo bëggoon yoon saa salaam am na saxaaba boo xam ne taxawal nañ ko war koo rey Xubayb maam taxawal nañ ko ba war koo rey ñu ne ko yow ñu ngi la ñii pendre la war laa rey ndax bëggoon nga yoon saa salaam ñëw jël sa place mu ne wallaahi la asim ak dig jam ko dongo waxuma la mu ñëw sama jëm waaye ak dig jam ak dig jam ko dong xalaatu ko kooku bëgg la bëgg moom bëgg dafa am solo bëgg day yéegi doomu aadama nit ki bu bëggee nitu yàlla faaw ma jariñ maanaam ku ko bëgg faaw nga jariñu si martaba même boo du taalibeem da ngay boo ko bëggee da ngay jariñu si moom Abu Talib du taalibe Abu Talib du taalibe yonent bi Abu Talib du taalibe yonent bi waaye boo xoolee bëgg gi bëgguñu saa salaam moo tax nag même buñ ko yóbboo safara tamit am na foo xamante ni si maanaam mbugal bu dafa àgg Abu Jahlin boo gënoon a bañee saa salaam waaye biñ ne ko yonent bi gane na àdduna xolam yëngu si cofeel mu bëgg ko sopp loolu ne ñëw na sama sët bii nangam rek tax na ba àtt na ju jot desu ko mbugal bëgg fa jaar bëgg maam bëgg day xeetali dafa am solo moom bëgg dafa am solo kon fondement bi nga xamante si moom la taalibe bi mën a fondement ak taalibeem ba mën a jariñu si ki sëriñam ba sa jiitu mooy na bëgg sëriñ bi sëriñ bi boo ko bëggee te donte du sa sëriñ dana la jariñ kon bëgg ñoo xam ba doo bëgg yonente bi te dut ay jullit yonente bi jariñu leen rawatina jullit bu ko bëgg
moo tax sëñ Modou Fall kooki li tax mu jariñu si Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye mooy bëgg gi mu bëggoon maam Cheikh kon bëgg gi da si am solo beneen tamit nangu moom nangu na maam oto boobu bu fekkente ni si daa nangu te tàkk te buñ koy pousse ay ponum du war a ngi ko lu pousse ba yàgg du démarrer mais nangu maam nangu mooy imtisaalul awaamir di jëfee ndigal yi bu ne laa defal nangam rek nga jóg def bul xam nag lu tax de maam bul wax lu tax maam sëriñ bu xasee xam nga ki ngay sikk sàkk naan man na lim doon ak motu lim doon kooku mën ngaa posé question lu tax waaye bu la xasee leer ne moom man na lim doon bu wax lu tax yéen saa salaam bu ndigal yi daan jóge si yàlla bu ko jotee saxaaba yi du na lu tax keroog ba ne leen kaani xeex Badar waxuñu ko lu tax keroog ban ne leen kaani dem Xunayn bi waxuñu ko lu tax keroog ba mu ne leen nan leen dem Uhud waxuñu ko lu tax man lu tax day yàq man lu tax day yàqu taalibi lu tax sëñ bi digal ma nangam bu ko sëñ ñu matee maanaam loolu day yàq ak taalibi yow fexeel ba mate ko rek bala ngay dugg nag moom fexeel ba mate waaye bu ko xasee ba matee ko maanaam sayxul murabbi wala cheikhul muraqi dañ ne maanaam bokk na si teggi ni maanaam kenn du ne ko limanza lu tax maanaam kenn du ko wax sëriñ bu ma sëriñ kenn du ne ko sëriñ bu ma sëriñ kenn du ko wax loolu kaay dem kokki bi su gàmm sëñ ma sëriñ waxutoon lu tax bi su gàmm sama bokk tali yëpp nekk fi di gàmm si samay bokk ñëw ñëpp ñëw ñu rey nag yi defal ñu tëyti junjee sa jamono yooyu ñu la kaay dem kokki bu doon keneen bu ko matiwutoon danaan lu tax sëñ Modou Fall kokki di commerce maam Cheikh Baye day jékki-jékki ba mu yàgg mu ne déwén Modou Fall dama jox nangam bu dee ñaar fukki junne bu dikkee day fekk net ñaar fukki junne lay doon bu dee fukki junne day fekk net juróom fukki junne lay doon waxutoon lu tax parce que bu ne woon lu tax rek affaire bi échoué kon sëriñ bu xasee ba mat sëriñ na nga ko bëgg waaye tamit na ngoo womut ci li fi mu lay teg parce que sëñ Saam na ne waaye ba mu ko passé ba mu ko weesu loolu nag ko mooy après nangu gi dafa am lu mu la war a jural nangu gi dafa am lu mu la war a jural waaye nag bu fekkee kii si maanaam diital am na lam la war a jural du ñëw parce que garabu taalibe la koy suuxat ba meññ mooy ndoxum nangu mooy suuxat garabu taalibe ba mu xëy suba am meññet moo xamante ni si ñeneen ñi ëpp garab googu doon daan na ko may si meññet mi kon nangu dafa am maam bëgg am na nangu tamit am na beneen tamit mooy gumba tëxlu maam boo xasee ba topp si moom ba mate ko sa bëgg mate ko sa nangu mate ko na nga gumba tëxlu nag ngir yàqkat yi maam boo bëggee bëgg gi mate ko ngëm gi mate ko nangu gi mate ko léegi nag na nga gumba tëxlu bul déggati lu la say génnee bul gisati lu la say génnee bul waxati lu la say génnee parce que shayatinul insi wal jinni yuuhaa ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli ghuruuran lu tax maam Cheikh Mbaye di nekk sa sëriñ lu tax ngay am sëriñ lu tax ngay doole du sàngam muy nit ngay nit rek lu tax ngay nangam wala dana faral di am nit dana nekk taalibe sëriñ sàngam ñu naan ko lu tax du sàngam nekk sa sëriñ Baye Sam na nee na mbër ka la jàgge róoru ku ne laal lu tax diw sàngam nekk sëriñ ne ko mbir ka la jàgge róoru maa mbër ka la jàgge róoru li tax mu nekk sama sëriñ dama ko gis si moom te gisuma ko sa yow maanaam da ngay déparé si kii wax ak yow maanaam da ngay déparé si kii wax ak bu yéegaatee tamit nga yéeg nag man na wax ji nag man nay gën a yéeg maanaam man nay gën a yéeg bu yéegee na bu ne ko li tax mu nekk sama sëriñ mooy damaa gis si moom lu tax mu nekk si yow bu la tegalee tamit man ngaa yéeg nag man ngaa yéeg kon gumba tëx lu dana tax taalibe bi mën a jariñu si sëriñam parce que benn dana la découragé dana la ñaawal loolu bu day faral di am même loolu da koy gis donga daara yi sax donga daara boo xam daa nekk sa daara ñu naa ko yow da ngay taare looy def si daara ji ba léegi bu gumbu wu tëxlu du mokkal bu gumbu wu tëxlu du am BFEM bu gumbu wu tëxlu du am licence bu gumbu wu tëxlu du dem ba naan kii mooy doctorat sàngam gumba tëxlu su morom yëpp nekk fii doo dem wuti xaalis doo dem Europe doo dem France doo dem business yi nga nekk nii rek daara ji ba kañ
loolu la say mën a génne mooy gumba taxlu taaliba maam Cheikh Bay la taalib Alaaji Maalik la taalib Sëñ Tuuba wala lu tax ngay nekk ñoom ci taaliba nangam ak nangam gumba tëxlu da si am solo mooy dëgmal maam boo gisee mbir mi ba mu jaral la te nga xam ne mi ngi fi maam dëgmalal te dem bañ a gestu am na solo lool yóbbal la bu am solo la maam yóbbal la bu am solo si yoon wi parce que saxaaba yi loolu moo leen si génnee woon waaw saxaaba yi loolu moo leen si génnee woon mooy gumba tëxlu ku dikk dina seen waa ji nangam yonent bi nangam ñu gumba tëxlu ku bëgg leen a mortatloo ñu gumba tëxlu ku dikk bëgg leen a jënd ñu gumba tëxlu même sa daa gumba noonu la doxe woon bés bis dajee nan ko ne ko yow bu fekkee tiisi da ngaa bëgg alal man la noo dajale alal yépp Makka ba nga nekk ku fi ëpp alal bu fekkee tiisi tamit man da ngaa bëgg nekk buur man na ñoom ñëpp man na laa dajale maam sa fan la ngay suñu buur mais dafa gumba tëxlu mu ne leen bu ngeen jëloon jant bi ak tàngaayam teg ko sama loxo ndeyjoor jël weer wi ak diisaayam teg ko sama loxo càmmooñ ngir ma bàyyi lii ma nekk du ma ko bàyyi ba keroog ba wujj sama borom gumba tëxlu loolu dafa am solo maam boo nekk si mbir nag moom maam da nga say gumba tëxlu da nga say way sa nekk sa yabale nag junni ànd see yow ak ñaari nit wala kenn nit ànd see yow man li bëgg a wax mooy taalibi du ragal wéetaay si yoonu sëriñam maam taalibi du ragal wéetaay si yoonu sëriñam bu ngeen nekkee waa kër maam Cheikh Mbaye fii si Kokki bu ngeen dee ñaara nekk leen ko bu ngeen dee ñetta nekk leen ko bu ngeen dee juróoma nekk leen ko bu ngeen dee fukka nekk leen ko bu ngeen dee ay junni nekk leen ko maam yoonu yàlla amul ko budde amul yooyu de góor gu baax sëñ Mor Diop danaan maam xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu nee na man xamewu si benn ak fukk ak junni sëñ Mor Diop nee na njàngalam alxuraan tuyaaba gi si nekk nee na moom xamewu si yor benn donga ak junni donga xamewu ko si lu baax tamit boo sa xasee nekk boo xam yow dong nga nekk sax ak àdduna bépp ànd see yow maa yamaleel loolu taaliba maam Cheikh Bay laa maa nga Kokki kenn laa fa baax na ñaar laa fa baax na fukk laa fa baax na téeméer laa fa baax na naa ko nekk rek julli dafa ni nodd da nga ko wutaloon waxtu wala ma da nga ko wutaloon waxtu wala léegi loolu da si am solo maam téye te bañ a déngi bañ a gestu naka noonu tamit nag bokk na si li la si dimbali tamit boo si xasee nekk nag moom boo si xasee ba nekk maam na nga sa gëstu na say yokk maam sa gëstu na yokk si li nga nekk maam na nga yokk sa àlluwo maam na nga yokk sa àlluwo si li nga nekk loolu dafa am solo maam nit day yokk àlluwam si li nekk bu dee am njàng na nga sa yokk àlluwo bu dee diine lislaam na nga sa yokk àlluwo bu dee tamit da ngaa topp nitu yàlla koo xamante ni si tamit maam da nga koo topp te gëm ko te doy ko maam na nga fexe di yokk sa àlluwo si sëriñ boobu noonu maam boo dee taalibe maam Cheikh Mbaye ba dugg si kër maam Cheikh Mbaye nag moom maam di fexe yokk sa àlluwo si kër maam Cheikh Mbaye maam di fexe yokk sa àlluwo si kër Cheikh Ahmadal Kabir Mbaye di déglu sëñ Sam Mbaye muy ñettali yi muy cof di ko sànni gars yi nga koy capté di si yokk sa àlluwo di waxtaan ak ñi gisoon mag ñi di si yokk sa àlluwo xisa yi nga xam doon maam Cheikh Mbaye ñoo ko daan nekk si maam Cheikh Mbaye di si yokk sa àlluwo maam fexe bay yokk sa sëriñ ngay fexe bay yokk sa àlluwo si moom maam taalibe daa war nag di yokk àlluwaam si sëriñam daa war di yokk àlluwaam si sëriñam parce que loolu bokk na si li koy gën a aar maam bokk na si li koy gën a aar ba mu mën a sax si sëriñam yonente bi boo yokkoo àlluwaam si moom saa soo xëyee sa bëgg ko ak sa gëm ko di gën a dollee ko alxuraan boo si yokk sa àlluwa saa soo xëyee di ko gën a bëgg di ci gën a dollee ko l'islam boo si yokk sa àlluwa saa soo xëyee di xam masala yu bees maam Cheikh Mbaye tamit saa soo yokk si àlluwaam si moom saa soo xëyee di ko gën a bëgg di ko gën a wóolu di leen yokk seen àlluwa si Cheikh Ahmadal Kabir Mbaye yokk àlluwa si kër Cheikh Ahmadal Kabir Mbaye dëgg la nag nëbbu na waaye li si xamul nañ ko xam nëbbu na waaye nag li si xamul nañ ko xam ba mën koo téye suñu pas-pas nan yokk suñu àlluwa si moom ba xam martaba bi mu woote moo ko wax la boppam nañ ko gëstu xam ko téye ko suñu pas-pas ngëneel yi ko yàlla defal tan waxtaanee ko mu waxtaanee ko ay doom waxtaanee ko nañ ko xam ngir téye ko suñu pas-pas li mu warlu ay taalibeem si bàmmeel ak bi barzaq ak ramb moom ñu dig nañ ko xam pour téye ko suñu pas-pas martaba bi mu wootee te gisuñu ko wootee nañ ko xam pour téye ko suñu pas-pas il faut ñu gëstu si Cheikh Ahmadou Kabir ngir mën a téye suñu pas-pas
dañ ko téye suñu pas-pas kon taalibe bokk na si ni mu war a mel mooy mu yokk àlluwaam si sëriñam ngir man koo téye pas-pasam waaye tamit taalibe nag nay sagal sëriñam man taalibe nay sagal sëriñam li ma bëgg a wax foofu mooy bu kenn yàq si sëriñ jaaree ko si yow maanaam bu kenn yàq si sëriñ jaaree ko si yow parce que moom bi mu fi nekkee ñi nekkoon ay taalibe mu yaroon leen maanaam kenn mus sa yàq si yàq te jaaree ko si ñoom bi sëñ Sam di net la góor ga atuxule nee na maam Cheikh Mbaye li ko yàlla defal doy na waar ndax ku nekk sa taalibeem la nga seen ko di muy ñëw bu dikkee doy la sëkk kooku sagal na ko sagal na sëriñ bi maam taalibe day sagal sëriñam da koy sagal si ak jub da koy sagal si nangoo liggéey da koy sagal si nangoo jaamu yàlla da koy sagal si comportement da koy sagal tamit si bañ a dégg waaye am sa taalibe tamit te bu sëriñ sépp soxlaa seen taalibe yow ko soxla sa taalibe doo gis sa taalibe kooku sagalu la maam taalibe day sagal sëriñam tarixa bu nekk taalibe ya fa nekk ñoo ko sagal tarixa boo fi gis taalibe ya fa nekk ñoo ko sagal islam sax maanaam jullit ñoo ko sagal tey bu newoon yéen saa daa aj islam dafa na aji te boo dee màkk doo fekk kenn islam jullit ñi sagalul islam bu newoon l'islam daa bokk si ponk yi maanaam jullit mbooloo te jàkka ji boo fa demee doo fa gis kenn sagalul islam bu ne islam daa tere naan sàngara daa tere nangam ak nangam te saa su nekk ñu si gis jullit ñi sagalul islam kon islam dañ koy sagal waaye kilifa tamit dañ koy sagal dañuy sagal kilifa yi dangay sagal si kilifa maam Cheikh ñu ko daroon dañ ko sagal maam Cheikh ñu ko daroon dañ ko sagal koo si daj rek da nga xam ne kii sag la daal kii sag la ci dool di sëñ ma sax loo muy sëriñ bu nekk boo sañoon mu nekk sa taalibe waaw sëñ ma sax loo wallaay la sëriñ bu mu manti doon boo sañoon mu nekk sa taalibe bay sàmm bay jiili bay baab sëriñ bu mu manti doon boo sañoon mu nekk sa taalibe parce que sag la am na ñoo xam jaboote leen sag la waaye am ñoo xam ne ñu jaboote la ñoom tamit sag la jeex na wa loolu kooku maam loolu mooy li nekk kon ñoom dañoo sagal maam Cheikh Mbaye maanaam dañoo sagal maam Cheikh Mbaye ku si nekk foofu la dëkk maanaam sagal nga sa maam Cheikh Mbaye yow ñëpp xam ne maanaam kii nii maanaam sagal sëriñam maanaam taalibe day sagal sëriñam di koy sagal si doxin di ko sagal si comportement di ko sagal si nekkin di ko sagal si jaxasoog ñi muy jaxasool di ko sagal taalibe day sagal sëriñam day sagal sëriñam waaye tamit taalibe man daa war a nangoo liggéeyal sëriñam parce que am na bayit yoo xam maam Cheikh Mbaye bindoon na ko te taalibe yu ko doon liggéeyal moo tax mu bindoon ko bi naan ku ma ñaqal lu mandi weñ liggéeyee tax di ñaq la wax de ku liggéeyul loo ñaqe dafa ne ku ma ñaqal lu mandi weñ sa yaram arabu safara c'est là dire ko mooy kon dañ ko war a liggéeyal maam boobu maam Cheikh Mbaye mi ngi xiirtal taalibe yi si ne da ngeen a war a liggéey parce que liggéey nooy ñaq maanaam firnde liggéey la maanaam firnde liggéey maam daa tëb liggéey indi firnde liggéey boobu xam nga li wax loolu de maam daa tëb liggéey indi firnde liggéey maam firnde liggéey mooy ñaq maam firnde liggéey maanaam mooy ñaq moo tax mu ne ku ma ñaqal kon c'est là dire que mooy taalibe maam Cheikh Mbaye amul droit croiser les bras amul droit croiser les bras parce que dafa ne ku ma ñaqal c'est là dire kon ubbi na buntu liggéey maam Cheikh Mbaye ubbi na buntu ay taalibeem war koo liggéeyal moo tax mu ne ku ma ñaqal lu màndi weñ suñu borom jéggal la loolu information de taille waa kay si kër dañ ko war di liggéeyal moo tax maanaam li may faral di wax maanaam taalibe maam Cheikh Mbaye bu naan maam Cheikh Mbaye sant kenn dara tegut kenn dara réeri nga Cheikh kooku xamul Cheikh maam Cheikh Mbaye du liggéeyloo kenn te daana yelwaanloo sëñ Modou Fall Koki di lañ wàlloo sëñ kii di magi taalibe yi sëñ Sam Mbaye nee na maam Cheikh Mbaye taalibe bi mu yoroon da leen daan yelwaanloo bëccëg gi di leen naafilaloo guddi gi ba ba yowmal xiyaamee bu nekkee àjjana sax ku leen séentu da ngeen di séentu comme ni ñu séentu biddi yi waaye li ma wax mooy da leen daan yelwaanloo bëccëg gi di leen naafilaloo guddi gi ba bu yowmal xiyaamee ku leen di séentu da ngeen di séentu comme kuy séentu biddi yi maam ak yaafus ak ñàkk liggéey maam Cheikh Mbaye wóote wul loolu slogan bees la xëy na waaye loolu moom slogan maam Cheikh Mbaye moom ñàkk liggéey moom loolu moom du principe moom da ko dàq maanaam ifaaxan da ko dàq maam Cheikh Mbaye boo xoolee si histoire am maam loolu nekku si du ma def la sama taalibe dara maam histoire maam Cheikh Mbaye loolu amu si parce que xam na ne maanaam pour nga mën a jariñu faaw nga ñàkk
da ngay gis saxaaba yi ñi si gënoon a mën a xeex ñoo am martyr ñoo am shahada maanaam pour ñu ne kii dafa shahid kooku jàmbaara koy doon martabam shahid jàmbaara koy doon martabam shahid ñaare ku koy am maanaam mooy jiitu si xare bi fi gën a tàng lëgg xare bi moo fay nekk détermination day déterminé wu ba pare tamit maanaam day joxe taaxam maanaam li mu am si énergie yëpp da koy joxe pour mën a nekk shahid nga xam ne jëru sang jëru jullee deret ji ba yobal xaame mooy dàq parfo yu si àdduna bépp loolu maanaam ak njàmbaar moo koy maye maanaam martyr shahada ak njàmbaar moo koy maye naka noonu tamit martaba si yoon wi ak njàmbaar moo koy maye gisuma taalibe maam Cheikh May bu ne maam Cheikh May seexal na ko wala jox na ko martaba sàngam wala yabal na ko si dëkk sàngam ba pare mu nekkoon ab yaafus yi moom li mu séq ak ñoom mooy ramu léegi suñ mënee dégg misaal li ngay dégg si yenn taalibe yi ñu naan bisu maam Cheikh May amul lu mu woote loolu bisu gàmm rek maam si misaal luy wax comme foofu dafa bëgg a noppal taay waaye sëriñ leen rek nga mën a defaral ngir liggéey rek nga mën a defaral ngir jariñu si moom ok gis nga li waaw foofu dimbali ñu si rek waaw loolu mooy dëgg gis nga li loolu la wax ne rek foofu yéenate rek moo tax mu ne moom bisu gàmm rek la woote waaw kay léegi loolu moom dafa am lu bëree yu si aju benn mooy da bëgg na tarbiya taalibe bi si sopp yonent sallallahu alayhi wasallam beneen tamit bëgg na taalibe yi di daje ba boo dajee sa moroomu taalibe yi si gàmmu gi bu la gënee farlu ren nga ne bu déwénee du ma gën a farlu xam la maam taalibe yi di xamante tamit pas-pas yi tamit ku nekk di natt sa moroom si pas-pas bi ma dikkee si gàmm gi maanaam diw sàngam taxawaay ban la am est-ce que moom sama taxawaay ñoo tolloo loolu tamit maanaam dafa am maanaam gàmm gi beneen tamit maanaam ñu xam ne maam Cheikh Baye am na ñu féete moom loolu tamit beneen la si waaye beneen tamit nag bu ndikkee waatee maanaam tëbb xam nga tëbb bu ndikkee waat yeesluwaat tëbbuwaat si Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye waaye tamit nag bu ndikkee tamit comme seen sëriñ gàmm la woote bu ñibbee ba teg seeni saak nan ko waajal jëm déwén man loolu lépp ay xeetu kii la beneen tamit maanaam da leen a dajale pour man leen jox information boo xamante si ñoom ñëpp ñoo koy déggandoo occasion wax ak ñoom occasion si l'islam si lépp si yonent saa si l'islam maam delloo si li daal delloo si leen ba bu ñu demee yeesa sëñ Sam dana wax naan nitu yàlla maanaam bokk na si kii wut yàlla li koy dimbale mooy léeg-léeg nag bu dee ba war a yokkataat mu gisaat nitu yàlla comme da koy yeesalaat Mamadou nu asex si la ko misaal yaakaar naa nga xamante ni si maanaam bu ndikaatee dañuy yeesat takk waaye taalib boo xam da nga naan toog naa juróomi at gàmmu si boo ko xamee at boo ko sa xol commencé na màggat sa xol commencé na màggat waaw loolu day yeesal maanaam taalib bi ziyaare gi muy ziyaare sëriñam loolu day yeesal xolam man day yeesal xolam ci sëriñam da koy nàmm da koy xacc is bi ziyaare talxaa kullu mukramatin wa yantahi bil faqru wal aaru ne taalibe bi siyaare gi bi siyaare sëriñam si la boolem tedd gay si lay dajeeg moom te wa yantahi bil faqru wal aaru si lay maanaam gàcce ak ñàkk maanaam siyaare gi bi siyaare sëriñ bi mën na ko tàqale ak moom maam sëriñ bi boo dikkee siyaare ko li muy def si yow mooy li mu wanaat di def si doomam da koy xool mu koy xool du ko xool mu lekk waaye bu génnee suur këll am da koy xool mu koy xool waaye bu génnee suur këll mooy sëriñ bi ba tey sëriñ boo ko siyaare see boo delloo da nga xam ne moom sa xol am na lu si dooleeku kon ñàkk a siyaare si sëriñ wóorut ñàkk a ñëw si sa xew-xew sëriñ wóorut ñàkk a nemmee ko si sëriñ wóorut parce que wax naa ne léegi bu ne laa jàkk si lay xam li mu am fi ko toll man nga nekk àddi sa moo xam ko waaye fekkee ne dafa nekk sëriñ boo xam da ngay gis rek doo ko xam fi nga toll man laa dolli bu la gisut moom lay doole kon tamit maam di ziyaare si sëriñ maanaam ay ngëneel da see am ay ngëneel da see am yéen sax wax na si lislaam sax ne ay yomal xiyaam am na ñoo xamante ni si duñ ay yonent duñ ay shuhadaaw waaye yonent yi ak shuhadaaw yi dañ leen di ñee ñu ne ko ñooy ñan mooy ñi doon siyaarante te yàlla tax kon maam sëriñ wërtu taalibu wërtu oyofal ziyaare sëriñam wërtu oyofal ziyaare sëriñam fi mu toll nii kër maam Cheikh Mbaye li mu nekk barabu yërmande ak ni mu koy nekkee lépp ku siyaare wut noo fay tàbbee dama sama dënd ko ku fi tàbbi boo siyaare si wut noo fay tàbbee kon ziyaare sëriñ mënut a ñàkk
kon loolu da si am solo beneen tamit nag mooy farlu si jaamu yàlla farlu si ak jaamu yàlla ab taalibi day farlu si ak jaamu yàlla maam Cheikh dana wax naan doomi julit judut julli du neex a ñaanal dana wax naan doomi julit judut julli du neex a ñaanal kon boo bëggee sa ñaanu sëriñ di la dal maam na nga góorgóorlu si ak jaamu yàlla taalibi maam Cheikh daa war a nangoo jaamu yàlla taalibi maam Cheikh daan nangoo war a nangoo jaamu yàlla parce que wax naa maam Cheikh daa yàlla ku yàlla nag ku ànd ak moom da ngaa war a bëgg yàlla maanaam koo xam léppam daa yàlla maanaam bu la yàlla ñorutut defatoo fa dara ku léppam yàlla bu la yàlla ñorut yow taalibeem defatoo fa dara beneen tamit sëriñ taalibe na fexe ba du séddale jëbbam du séddale pas-pasam sëriñ moom taalibe moom benn sëriñ noo ko la mën a am benn sëriñ ñaareel ab taalibe du ñaarale boo dee tijaan nan xam ne tijaan nga boo dee murid nan xam ne murid nga boo xamee xaaral nan xam ne xaaral nga boo dee taalibe maam Cheikh nan xam ne taalibe maam Cheikh waaye fépp yem moom du waxe dara loolu du waxe dara moom taalibe Sëñ Tuubaa boo pare na fépp yem taalibe Alaaji Maalik pare na fépp yem taalibe maam Cheikh pare na fépp yem moom loolu du waxe dara moom maanaam laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi dalaa gëm ñëpp nañ waaye nag kii mooy sama sëriñ loolu wàññi loolu mos maanaam taalibe du ñaarale taalibe du ŋarale ab taalibe day xam ne man kii la ma yàlla booleel keneen ku man doon nangu naa ne wàllu yu la nitu yàlla la waaye nag diw sàngam mii la ma yàlla booleel mooy sama sëriñ waaw loolu moom sëñ ma saxiir loolu dina si ñëw waaw xam nga maam Cheikh dafa universel mooy li nga wax universel la moom universel moo di ne koo xamante ni si maanaam nit ku ñëw si yow ak nu mu mën a ñëw si yow man nga koo defar sans mu nekk sa taalibi sax sans mu nekk sa taalibi te loolu am na si firnde yu bëree yoo xamante ni si maanaam man sax dana dem na ba naan sax man bàyyi laa defar taalibi jàmm daanaka am na